dem leen ngeen abonné xamle seen la boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllu technologie rek dala koy xamal sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xamle lépp luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax tey dañu leen bëggoon a jàngal nan ngeen di def ba dindi message WhatsApp boo xoolee su ma ko bësee nii daal di bës fii gis nga damay defal supprimer pour mu waa kase ki moom jollasu bii moo ko message on démb ci ay 19h52 léegi am na nan laay def ba su ma bëggee maanaam dindi ko ba nga xam si moom du ko gis te WhatsApp maanaam mbir ma weesu na bu yàgg léegi ni may def mooy damay génn léegi nga di ñëw daal di bës WhatsApp téye ko daal di bës fii nii ci lu mel ne tomb na le ca kaw nga bës ko léegi boo ko bësee nga def forcer l'arrêt bu fekkee nag yow sa bos amewul noonu am na boo demee ci paramètre da ngay dem fii application nga dem information boo demee information nga wàcc ba ci WhatsApp mi ngi nii nga def forcer l'arrêt kon ni ma ko defoon léegi mu daal di ñëw gannaaw kii bi 19h52 laa ko defoon démb nga dem paramètre boo demee paramètre nga wàcc ba ci système nga di ñëw fii date et heure date dugg défini automatiquement laa koy bës léegi daal di bës définir la date daa def 18 ndax démb la woon 18 régler l'heure daal di def 19h52 ok léegi nga di génn daal dem ci WhatsApp léegi bu ma duggee ci WhatsApp ci numéro bi ma duggoon léegi mi moo nekk nii 19h52 la woon léegi su ma ko bësee daal def supprimer fi nga damay defal supprimer pour tout nga xamante ne supprimer pour tout bi léegi da koy indi lu am solo la te lu yomb la tamit gis nga fi mu toll maa mbir ma dañ ni kon loolu moo ci am solo ngeen bàyyi ci xel asalaamaaleykum wa rahmatullah bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi